asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ku ci nekk ci yéen ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay te naan la dalal ak jàmm ci man la kan. aljanna ñun ñëpp a dégg neexaayam waaye kenn mënu la wax la fa nekk ndax suñu boroom nim ñu bindee suñu xel lu mu xóot suñu xalaat lu mu sori mënuñu xalaat ba daj nan la aljanna mel dëggantaan. bànneex yu sew sewaan yi ñuy am ci kaw suuf demul sax bay bokk ak yooyu bànneex ñuy amee ci foofu suñu ko yàlla mayee bu ñu dugg biir àjjana waaye bànneex yi gën a neex yi ñuy dund foofu ba ca gën a kawe muy gis Allah subhaanahu wa taala. xalaatal nga toog sa kër gi la yàlla baaxee ngay dallu di xéewalu jékki-jékki rek benn malaaka daal di fëgg sa buntu nga daal di ubbi sa buntu rek mu daal dina ne Abdallah wala Ibrahim wala Maryam dal ne diw xayyaara ziyaaratu rahmaan ñëwul ñu dem seeti ci Allah. yow nag mosoo gis Allah jaamu nga ko fii ci kaw suuf yaa ngi doon topp ay ndigalam bàyyi ay tereem di def lum la sant ba bis ñëw tey nag ñu daal di ne kaay nga dem gisanteeg sa boroom ki nga doon jaamu ki nga bëgg sa biir xol nga daal di nag ubbi sa bunt daal di dugg nag ci limousine aljanna yi bokkul dara ak yi ne fii demuñu sax bay ndiroo nga daal di dugg sa limousine aljanna nga daal di toog nag mu fas yéene laa yóbbu. gaa yi nag mënuñu xalaat bëri pexe ba suñu xel daj ci yooyu façon jumtukaay yi ñuy utiliser pour déplacer wu pour ñu xam nu ñu mel. yow daal di nga yëg ci biir nga daal di toog di romb ay montagne leer ay janu wurus or gi fépp ay janu musk xet gi daal di jolli xet gu neex gi nga daal di ñëw daal di fekk ñëpp toog ku nekk toog ak sa daraja maanaam la nga liggéey ci kaw suuf jëf yu baax ya nga def ba am maqaama ba ngay am ci biir aljanna tolluwaay yi du bokk waaye ñun ñëpp soo yegsee fekk fa ñëpp toog du am soxorante du am siisu du am iñaan ka nekk lu mu am danga ko yéene doo am dara lu bon luy jóge sa xol. ñu daal di toog nag di waxtaan di fàttaliku jamono duniyaa jamono yu ñu nekkaan ci kaw suuf suñu bis ya suñu dund ñu ngi nekkee woon fii di waxtaan jékki-jékki rek ñu daal di gis leer bi daal di ñuy tiim leer ci kaw leer allahu akbar ñun ñëpp ñu daal di taxaw di xoolee ñu daal di ne malaaka yi lii lan la kii du Allah ndax ñun mësuñu gis Allah. malaaka yi daal di ñu ne déedéet lii leer gi jiitu suñu boroom rek la subhaanahu wa taala. ni ñu nekkee noonu di xool rek gaa yi ñu daal di dégg asalaamaaleykum yaa ahlal janna jàmm si yéen nitu aljanna yi. allahu akbar rek ñu daal di tontu allahumma anta salaam wa minka salaam tabaarakta yaa zal jalaali wal ikraam. yaa allah yow yaay jàmm ci yow lay jógee ñu ngi lay màggal di la sargal yow mi sut lépp. déglu leen gaa yi yàlla subhaanahu wa taala daal di ñu ne maa kontaan ngeen maa li ngeen bëggoon lépp am ngeen ko. nitu aljanna yi ñun ñëpp yàlla nañ ci bokk allahumma amin ñu daal di koy tontu yaa allah naka la ñuy bañ a kontaanee yow mi ñu musal ci safara indi ñu ci aljanna. allah subhaanahu wa taala daal di ñu ne leneen lan ngeen bëgg ñu daal di koy tontu ne ku dara kontaan nañ doyal nañ. allah subhaanahu wa taala daal di ne déedéet tey la bisu maye leneen lan ngeen bëgg mu may leen. ñun ñëpp ñu daal di waxandoo yaa allah arina wajhak nunzur ilayk wan ñu sa kanam dañ laa bëgg a gis dañ laa namm suñu giir dund yëpp dañ laa jaamu te mësuñu laa gis yaa ñu jox lépp. gaay yàlla daf ñu jox islaam teraanga la ci suñu boroom te mësuñu ko koo laaj daf ñoo yërëm rek jox ñu islaam. ñi tuub yàllaa leen gindi yërmande ak xéewal képp mooy suñu diine gi. ba tax na daal ñun ñëpp ñu bëgg koo gis ndax dañ koo namm dañ koo bëgg subhaanahu wa taala. ñu daal di koy ne yaa allah dañ laa bëgg a gis rek ñu daal di dindi barrières yi suñu diggante ñu nag allah subhaanahu wa taala. ñu daal di koy gis mësuñu ko gis daal di jàkkaarloog moom gis ko. ñu daal di gis ki ñu sàkk ki ñu bind yaa rahmaan ki sàkk taar ci boppam ñu daal di koy gis. ki nga xam te ni moo la gën a xam yow sax ni nga xamee sa bopp moo la ko gën a xamee ki nga xam ni moo la gën a bëgg yaay ji la jur ki nga xam te ne moo la jox chance nga dugg si fii nii aljanna tey ki nga xamante ne loo bàkkaar mu daal di baal loo dëng-dëng mu daal lay gindiwaat teg la ci yoon
kooku ngay gis te demaloo ko fenn defaloo ko lenn lépp ci yërmandeem ak mbëggeel bu mu am ci ñun mënuñu koo jaamu ba fay ko rek benn nooyi masuma laaj leneen lépp ci mbëggeelam ak yërmandeem di gis ki nga xamante ne mooy yërmande ci boppam ki nga xam ne moo la gën a yërëm yaay di la sukk jur moo la gën a yërëm lépp saxaaba yi doon déglu bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu nettali lii daal di koy ne yaa rasulallah ndax dinañ ko gis comme nii ñu toogee di la gis ndax dinañ ko gisee nii yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di ne xool leen weer bi yéen a ngi gis weer bi saxaaba yi daal di koy ne waaw mu daal di leen ne nii ngeen koy gisee nii ngeen koy gisee gaa yi gis Allah subhaanahu wa taala neexma la xéewal la bànneex la boo xamante ni mënoo koo comprendre mënoo koo xalaat ak sa xel bi nga am fii nii ci àdduna mënoo xalaatee neexaay bi ba tab na muy mel fële jar na daw ba dee gaa yi nañ leen jaamu yàlla aljanna jar na lu ne nañ leen jaamu yàlla mën ko gis ëllëg ndax ñu mën a bokk ci jotaay yooyu ëllëg ndax neexaay yooyu jar na fàtte àdduna neexaay yooyu jar na jël àdduna lem ko ba mu sew daal di koy sànni fële dëdd ko te daal di liggéey ngir àllaaxira soo seetaanee vidéo bi ba pare partage ko ak say xarit ak say ànd jàmm ngir ñu mën ci jariñu jaa ngeen jëf mbokk yi lii lañ leen indiloon tey ci Man la Kane di leen jox dig daje ci beneen vidéo nekk leen ci jàmm asalaamaaleykum